Salam gars, j'espère que vous allez bien. Moi, ça va super bien. Voilà, gars yi nag balaa ñu continuer vidéo maa leen ngeen like vidéo bi ngeen partage surtout ngeen abonné voilà bu dee ko bees na si maa lay wax nga abonné wu léegi parce que am na ay vidéo yoo xamante ne ñu ngi ñëw te ay vidéo yoo xamante ne yu important na dina la amal njariñ boo xoolee vidéo yi yàgg yi tamit dina la amal njariñ voilà activer cloche de notification kese xam ne bu génn rek di nga ko bokk si ñi koy njëkk seetaan voilà gars yi mën nañ dem en fait te vidéo tey bi nag si entraînement de position yi day dem en fait dafa nekk loo xam ne gars yi voilà am na ñoo xam ne xamuñ ko am na ñoo xam nañ ko mais xam nga ko mais xamoo lépp quoi en fait parce que entraînement de position yi dafa am si joueur yoo xam ne si lay dem joueur yoo xam ne matuñu yenn position ak dafa am poste yoo xam ne foofu rek lay mën a kii niveau 3 niveau en fait niveau 1 mooy faible niveau 2 mooy voilà xaw na am tuuti voilà maîtrise foofu 3 bi nag mooy maîtrise totale poste boobu boo ko fa tegee comme note globale am boo ko tegee poste boobu noonu lay melaat donc comme mën nañ dem kaaw Valverde instant moom kii woom fees na gis ngeen poste yi nii yëpp mën na ko jouer ji nga MLG yi gis nga niveau faible la nekk mais quand il s'agit voilà si ailier droit gis ngeen maîtrise dafa am war a boo ko fa tegee automatiquement moom day fees gis ngeen boo ko tegee MR day fees voilà loolu lay poste en fait léegi bu dee si joueur yi bu dee da nga bëgg benn joueur nga bëgg kaa yokk benn poste te xamoo ban poste lay mën a nekkee tout pour nga xam ban poste lay mën a nga koy mën a voilà bosse ko voilà xam ne dina mën a jouer poste boobu voilà nii lay demee dañuy bës joueur boo bësee nga bës entraînement de position boo bësee automatiquement nga xool yi nga position obtenable fi ngay bës en fait boo bësee nag dina la bindal voilà poste yi nga xam ne di nga ko mën a yokk ba mu maîtriser poste yi nii kese la Rodri mën a maîtriser mënu nekk attaquant mënu nekk leneen ñu bëri dañu am tendance bu ñu gisee lii rek bëgg bës voilà yaakaar ne voilà milieu défenseur yi ngay jéem a def pointe yooyu noonu loolu du mën nekk même góolu doo ko mën a def entraînement de position mais bu dee joueur am na joueur yoo xam ne voilà comme mën naa ne Harry Kane gis ngeen même ngeen ko defal entraînement de position voilà yaa xool comme ça imaginons Essa laa ko bëggoon def mais ba position obtenable yaa ngi si yëpp dina ko mën a jouer boo ko defaree yëpp dañ koy bës benn dañ ko si tànnal au hasard xam nga bës ngeen ko au hasard benn dañ ko si tànnal voilà gis ngeen instant bii ni maîtriser na attaquant de pointe bi dafa maîtrise bi nag moo ngay gis ni dafa gën a jaune gën a kii gën a vert kay du moins dafa gën a vert les maîtrise daal moom ay attaquant pointe pur sang lay sang léegi boo bësee automatiquement dañ lay indi beneen poste waaw ailier droit dañ lay indi gis ngeen te xam ngeen ne Harry Kane amul vitesse donc fii dafa faible gis nga di dafa mën a kii mais dafay faible trop donc moo tax ma leen di conseillé des fois jarul sax ngeen kii bësi mais boo leen bësee ba yenn poste yi écrasé leen poste yooyu noonu voilà ngeen xool poste boo xam ne joué parce que Harry Kane imagine ma jëkk te excentré fan lay dawee ak fan lay rawee benn défenseur donc loolu du mën nekk donc gars yi lii rek la woon vidéo bi voilà ma wax ngeen like vidéo ngeen partage voilà surtout ngeen abonné wu voilà jaay jëf